Wallaahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi mi nekk fii Touba Parcelles di taalibe Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi di doomam di turandoom yaroo ci moom at yu bare lépp lu ma xam foofa laa ko xamee lépp lu ma mas a def sama ndaw foofa laa ko defee nekk naa jëwriñam ay at yu bare bayal naa koy tool rootal naa ko sàkketal naa ko jàngalal naa ko ay dongaam yi ndaw photo bii ñuy wax nag moo ma tax a jóg di wax photo bii kenn sikki sàkkawul ni ku xam Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi sikki sàkkawul ni Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi la ñi koy teg keneen dañoo xamul Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi waaye man lii may wax faraatuma ko làmbatuma ko jéggaanuma ko fenn dama ko dund ak moom photo bii aw ma sikki sàkk ne ci Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi la ki ma àndal aw ma sikki sàkk ne Serigne Cheikh Ndiaye Gol bi la Serigne Cheikh Ndiaye Gol bi mu àndal mooy xalifa Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi Serigne Cheikh Ndiaye Gol bi man mii wax ak yéen man Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi turandoom maag Serigne Cheikh Ndiaye Gol bi suñu ndey ya bokk ndey ak baay fa laa yaroo xam naa ko bu wér am ci moom lu bare ci la ma war a xam yàgg ak moom ci moom lool moom Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi photo bi ba may ndaw ak léegi musuma dañ ci Serigne Mbaye Ndiaye Gol ba léegi romb naa juróom-ñaari fukki at kon man làmbatuwuma du ma set boo xam ne fekke wu ko wala koo xam ne maa wax ma dégg damaa gis fekke kon photo bi Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi la amul sikki sàkk te du ma mas a dañ ci ni moom la kenn nit mënu mu cee jëlee amul kenn ku ma wax leneen ni ba keneen la ku Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi ba ma d'accord ak yow ba faaw nag du ma ci d'accord ba mukk ni keneen la ku Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi man naa wàcc ci yàlla ni foo wala ci giñ naa ci buru ba nga xam ne sama bakkan nekk ci loxoom photo bi Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi la te boo ñu mën ci dara maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo fi nekk Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi nañ ci jóg wax ci lii mu féete boor ñeneen ba ki ca xar seen sànq tubéy te du moom photo bi Serigne Mbaye Ndiaye Gol la moom la tey moom la suba maa ngi nuyu bokk taalibe yi mu bokk Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi dégg naa léegi waxi ndaak kooku de goro la Serigne Mbaye Ndiaye ndax sëñ Cheikh ko doon denc dégg naa waxam wax na lu rafet wax na dëgg maa ngi yor gërëm sëñ Ablaye yu Bisri sama xarit la sama doom la sama rakk la sama lépp la ku am xam-xam la ku yaru la ku teey la ku taalibe la ku xam li muy wax won naa ko photo Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi gis na ko te ancien photo bi laa ko won photo na ko ma nga ak moom li mu wax dégg naa ko wax ju maandu la wax comme moom fekk na jamono Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi waaye fekkiwul jamono yi sëñ mu Diop Paxa kon li mu atte loolu la war a atte li mu xam rek la wax jërëjëf Diop Ablaye maa ngi lay kontaan ci yow di xam li nga wax bu wér ni noonu li nga war a def rek noonu li nga wax loolu nga war a wax ñi nga xam ne ñoo ko séq na sës ci rëkk nag ñoo ko war a régler nun dan koo fekkee lu bare doona dund ak moom Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi at yu bare xam ko lool ba yekk ci lool te dootuma gone làmbutuma laajuma damaa xam li may wax Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi dëkk na maamu at yu bare te tey maa ngi nii romb naa sama juróom-ñaari fukki at te fa laa yaroo ba ma samp kër door a ñëw Ndakaaru ba léegi maa nga fay dem ma dellu waxaat ne seen Ndiaye mii mu ànd ak mooy taawam te xam naa ko bu baax ndax suñu ndey bokk ndey ak baay maa ngi gërëm ndax Guèye Mété Gol bi di gërëm si Abdoulaye Diouf Bisri li mu wax di nuyu sama bokk tale bi mooy bokk Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi ku mel ne Baye Mbaye Diagne war na noo gisee maag moom ak Abdou Sow ak taalibe Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi maag yi nekk Ndakaaru ak yi nekk Gol bi ak xalifaam ba fa nekk ak Serigne Cheikh Ndiaye Gol bi ak rakam surtout Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi maag yooyu tax fekke woon ñoom itam jamono Serigne Mbaye Ndiaye Gol doon te fekkuñ ci leen ci fekke nun waaye ñoom fekke nañ ci lu bari nun dara war noo toog waxtaan su fekkee dañuy dem ci télé ba wax am autorisation bu ñuy fay nu fay bu fekkee dañuy dem Serigne Mountakha ñu dem Serigne Mountakha fu ñu mën a dem ba xam ne photo bi Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi la man maa ngi taxaw pare naa pour jóg ànd koo mën a àndal fu ñu ma woo danaa fa wuyu fu ñu ma woo danaa fa dem bu xam ne photo bi photo Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi man daal sama xol daa fees ci affaire bi ndax fu mu toll seetaan naa ko léegi ci waxtaanu Gana Messere rek ñu génne ko te ñun defulu ko fa kon nekk fa def dañu yaakaar ne moom waaye def nga taxul muy moom photo bi Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi tey moom la woon